nag tey président bi waxal boppam misaan bi waxoon na ko ay weer ñee dañoo toog sax mayuma leen sax fu ñu toogee ba yaakaar dañoo passation de pouvoir rek misaan bi ñëw révélé booba gisal leen wax leen loo xam ne fi réew mi dem ne leen dëgër yaakaar yi tas nangam ba wax ni ñii moom foo natt seen bëgg réew mi ak xam-xam ak antan réew mi am na waaye bu ñu dindul lii amaa nañu dem ba giiñ leen sax ni bëgguñu réew mi wala antanuñu wala dañoo tële wala nañu démissionné te fekk na mbir day am lu koy dëgëral nee naa alal bi ñuy nekk di wër fu ne nag ba nee na alal amul alal boobu fii laa taxawoon wax leen ne leen fu nekk ñu ngi ko fay làmbi mais gëmuma ni danañ ko amee fu sori ma nga seen tànk te dégg nga maanaam ba mu defee discours bi yëpp moom président son excellence dafa waxaat ni maanaam solution bi mu gis mooy ñun ñii ñooy fii ci réew mi rek ñoo mën a takkaat sunu ndigg def ay mbir ay xarañte ak nu ñu def ba mën a génne waaye li ma koy digal mooy la Paul Kagame defoon ba xeex ba amee te Sénégal xawoon niroo leeg Rwanda tuuti booba bi mu amee te wàllu coowal ethnie tàmbali naa judd diggante nangam diggante diw dafa bañ diw dafa bañ diw ba procureur di autosaisir parce que moo yey autosaisir ndax loolu mën na taalub réew loolu baaxul waaye bi mu yotee Rwanda te loolu am fa président bi mu ñëwee moom li mu njëkk a wax moom Paul Kagame dafa wax ni mënaluma sama bopp dara ba di leen mënal dara yéen waa Rwanda li ma gis daal mooy ñun ñëpp ay maasa liggéey réew mi ci la wax nag maire bu nekk fa nga maire fexeel nga liggéey sa côté boobu maire Gueule Tapée liggéey Gueule Tapée maire Dakar liggéey maire Thiès liggéey ku nekk di wan sa morom ni maa gën a liggéey kii ba ñëpp xam ni maanaam lu ñëpp sot maanaam bu yàggee ñu mën ko aljamaaxatu raxma mu def noonee booba coowal ethnie ba fa xewoon nag moom ni mu defoon ci xikmaam moom Paul Kagame dafa fexe rek ba denc maanaam ni mu ko mën a misaalee daal coowul PM dafa bañ pour alpulaar yi PM xëy rek takk alpulaar loolu la coow li fay na day daal di fay kenn dootul waxati ne nangam ndax ñoom itamit dañ naa diw suñu goro la mu daal di def loolu pour fay coow la rek ñu daal di tàmbaliwaat liggéey ba tey yaakaar naa métro sax ñoom dañ ko am réew ma développé waaw réew mu développé kon nag dañuy toll fenn foo xam ne boo déggee may wax naan nañu ko def boo gis nañu ko waxtaanee ñu def benn gouvernement boo xam ne gouvernement union lay doon boo xam ne ñëpp daal di koy sot ànd liggéey si réew mi te xam ne bu baaxee suñu réew baax waaye bu bonee nag kenn du ci mucc bu réew mi tàqee kenn du ci mucc waaw kon sëñ Xaadim misaan baa ngi noonu immunité parlementaire bu xam ni moo di Farba daan dégg sëñ Maam Cheikh ni Farba ndax nan ko Farba waaye ba tey mu mel ni wax jooju ñoom dañ koo déggagul wala dañ koo déglu ba noppi jëfewuñ ko ba tey ñu ngi si coowal Farba ci wàllum milliards yeeg ci wàllum koppar ci wàllum demal ñëwal wàllum sijjini ji taxaw ndaxte waxoon nga ko ne woon nga ñi ñu war a woo dëgg am na si ñoo xam ne bu leen woowee ngeen taf seen loxo seen gémmiñ ndaxte am na si ñoo xam ne bu leen woowee kenn du leen ko foogi ñu tàmbali ci Farba ay coowal Farba ak ñi nga xam ne ñoo di nguuru gu yees gi fi ne ak biir assemblée loolu am lu la misaan bi déey nga déey ma ko waaye ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel xëy na peut-être bëgg nañ ci xam as tuut ci bâtiment wax ma nag Zahir ndax Zahir bi mooy ni nga koy waxee forme bi gaa yi topp bâtiment loolu mbiru justice la waaw mbirum justice la nañ ko bàyyi justice waaw léegi bâtiment ki nga xam ne moo di wàllum boobu ban jàngat la ci misaan bi am waa jàngat gi mu ci amoon mooy première question bu ma ci njëkkoon a laaj te booba manifestation boobee di mbooloo mële daja ca Fuuta dajagu fa waaye dañu ne prip ne Farba rek man leen Farba de tur wi ndax njéeme moom sëriñ bi dana njéeme moom jéem ba am njéeme dafay yéeme foo ko fekk ndax tur waay tax man leen Farba moom tee ñu ko Farba waaw nañ ko Farba bu ñu maytuwul dinañ ko téye ba noppi fa ñuy mujj mooy kii nañ ko Farba waaw mooy téye nit koo xam ne tey dana dem ba àgg fenn fi boo maytuwul ay kilifa taxaw wax ni nañ ko ba ndax pour jàmmi réew mi réew day dem ba tollu fenn foofee booba nag amul ñu mu jaral tey it dañoo orienté yëf yi yóbbee ko fenn foo xamee ne tey li ci doon gën daal mooy daal di ci xaw a yolomal wala bañ ko yàqamti mooy junjoon naa ko booba cité wu ma benn tur dama ne woon dañoo jiital lu ñu waroon a mujjal loolu yëpp bokkoon na ci yu mel ni Farba ak yeneen ndax mbir dafay toll fenn foo xam ne bu yàggee rek dañ koy orienté te yóbbu ko feneen mu jur ay mbiru coowal xeet coowal nangam te loolu tamit gisoon nañ ko ci dëkk bi te waxoon nañ ko
booba bi mu tàmbalee rek man leen loolu saxaar la waaye dëgg-dëgg tàkk-tàkk ba ñëwagul ma nga ca kanam mooy la xewoon ca Medina Gunaas muy tàmbali di yoot di tàmbali ma ne loolu tàkk-tàkk la boo xam ne safara si rek ngeen séenagul waaye dëgg-dëgg coow la ma nga ca kanam waaw léegi nag loolu mbiru Farba daal mi ngi noonu buñ ko mënoon a Farba wala ñu far ca teey tuuti ba ca kanam dana gën a jur mbiru réew mi état nag am na doole goo xam ne moom bu la bëggee jël si comme bëgg a jël si la waaye lay toppwaat si jël si ba nag mooy loo xam ne mën na jur loo xam ne mooy coow li waaw ndama nga ca gàccee nga fa te boo xoolee léeg-léeg ñu topp yi ñuy gis ñuy topp nii waaw nañu ñaan yàlla sunu borom te liggéey réew mi rek te ñaan yàlla ubbi ko te yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm ne tey mën nga woo ay nit tey nga fexe ba lijjanti nangoo ci ñoom 500 millions dara la de mais lu dara ci état kon état la muy dundee ak la mu war a am bu ñu ko yàkkaa ci ma sàmba bu ñu ko yàkkaa ci ma demba ca loxo yàlla sunu borom subhanahu wa taala la ne waaw parce que état moom dépense am seer na seer boo xam ne buñ lay wax ñoom weer wu nekk li ñuy dépensoo bis bu ne ak at mi li ñuy dépensoo loolu du FMI du kenn koo xam ne mën na leen ko lebal ñoom ñu koy génn di ko def sax bu ñu paree tey Macky Sall bu waxoon li mu dépensoo ci réew mi moom day waaru te ay jamono ku ne ko woon lii ngay war a dépensoo ca diiru at mu ne mënuma ko kon wërsëg bu nekk nag ba ci borom kër sax léeg-léeg mu dépensoo loo xam ne ci këram weer bi bu ko waxoon te amul salaire te naan lii mënuma ko la mu joxe ci ndékki la mu joxe ci añ la mu fay ci luyaas la mu fay ci internet la mu fay ci nangam kon nag bu leen kenn wax ne leen nag nañu geer ak ñii wala xeex ak ñoom nii ñu génn alal bi ci la Sénégal di développé bu ñu gëm loolu nañu gëm ni yàlla daal ku mu bëgg a yen balaa laa yen da lay téeñal ba noppi ñu wakkirlu ci sunu borom moo yor jàmm moo yor buur bi it moo ko jox nomination kon nag léeg-léeg nag mën nañu dem ba toppante ci ay mbir yoo xam ne mën nañu toppante ci mbir yoo xam ne mën na juri coow juri loo xam ne daal la muy yàq ëpp lu muy defar kon tamit loolu tamit nañ ci gën a teey te demee ci xel lu la mar mayut màtt mënu la koo may lu la mar mayut te sëriñ bi nee na lu la fitna may ci fitna nga koy ñàkkee waaw xam nga président Macky Sall bi muy toog demi fitna lañ tegoon Ablaye Wade waaye demi fitna ca ba Moustapha Niasse ndeysaan yal na ko fi yàlla yàggal téye xeel ba te coow li bëri fii ba sëñ Sidi Muxtaar di leen wax dakkal leen loolu te xam ne ku yaruwul doo yor dara ku amul teggin doo teggi dara moom nag mu daal di muus rocceeku dem xam nga am na lu mu fekkee am na lu mu fekkewul waaye xoolal tey bi mu fiy jógee rek mbir yi ni mu mel kon nag nañu maytu nag gis nga ab Macky Sall tamit bi muy mujj gis nga li ñu jël nañu maytu te xam ne fitna moom lu la fitna may ci fitna nga koy ñàkkee maanaam fitna baaxut kon lu ñu ko gën a mën a fay gën a waxtaan seen biir gën a nangam bu dee tamit ki jël tamit moom te mu leer na dafa jël alalu réew mi bu mu toog bay nangu ay nit di fi maanaam xeex di kii te nga génn ci nànk daal di koy joxe te xam ne réew mi nga ko joxal nga ku ci nekk di nga maanaam ñeganoo sa loxo ndeyjoor Sëñ Xaadim waaw te loolu ba tey dañuy desandi ci waxtaan ndax boo reyee benn nit Sëñ Xaadim doguma la benn nit nga rey waaye boo lekkee alalu mbooloo ay junni nit nga rey waaw ay junni nit ëllëg dañ lay àtte maanaam ku rey junni nit parce que alalu mbooloo la kii waroon a faju ba amul lu mu fajoo dee te fekk na la nga jël rek moo ko yóbbee loolu mu crise dal ko ba nangam ki nga xam ne xiif yóbbee na ko mu dugg ci géej gi faatu te fekk na la mu waroon a lekk yaa ko lekk nangam moo tax man pour man daal nomination demul sax bañ lay convoqué waroo toog sax bañ lay convoqué wala dara bu dee sa aqulaay taala maanaam lekk nga da nga ko war a génne boo xoolee conséquences yi muy jur ñu bëri ñuy dee ci dee yi war a feebar faju ñu dem ba ñu génne leen ñuy fanaan ci mbedd ñu bëri ñu dem ba nangam lu bëri sëy yu bëri di tas te ak cause ba nag yow la yaa war a jël la ñu dundee nga lekk ko loolu moom mal xiyaasu billah ki ko lekk nag lay waxal waaye nag ñi nga xamee ne ñooy topp nag ñi lekk ne dañoo lekk nañ ko leeral ba mu leer na nit ñi dañoo lekk ñu toppante ak ñoom mais ëpp naa def xaalisu Sénégal it ku ko lekk jënd ko waaye ki ko lekk ba noppi bu mu xaar waaye nag ki lekkul moom bu ko kenn topp ci mbiru politique tax la nga yee benn fitna boobaa tamit doo ca am ndam de waaw parce que yàlla moom xaq la te al xaq saabitu dëgg moom moo mujj mënoo fexe ba génne ku lekkul mënoo fexe ba ku la motif koo xam ne nag sa teeyu bakkan rek nga ko teg moom mënut a nekk waa Sëñ Xaadim noonee Fall nga ko ñëwoon ba ñu tàmbalee élection présidentielle ci Amérique
nga ni gis naa Donald Trump am lu mu fàtte woon